alhamdulillah wa sallallahu ala muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Yéen mbokki Tamratul Ifta ñu ngi leen di nuyu di leen wàcce seen wàccuwaay di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seen mbokk Mufattish Babacar Seck moo am mbégte ak kontante ñëwaat ak yéen si jotaay bi nga xam ne saa su ne ñu ngi koy def ci koor gi ci waxtu wi. kon ñu ngi rafetlu bu baax a baax initiative Tamra ak vraiment seen doxalin ak kóllëre gi nga xam ne wax dëgg yàlla depuis boobu léegi ñu ngi koy sàmm ci tànn goo xam ne dañuy tànn di ñu boole ci nga xam ne dañuy joxe lenn ci programme Tamra kon ñu ngi leen di féliciter bu baax di wax ne wax dëgg yàlla soxna Amina ku am kóllëre la yàlla xam ne depuis boobu léegi amul jamono bu muy toog te du ma nemmeeku. vraiment loolu ñu ngi ko ci sant ci seeni nopp di ko ci gërëm di gërëm waa Tamra yëpp ak ñi nga xam ne ñoo safoo Tamra di ko topp ci YouTube di ko topp ci groupe WhatsApp yi ñu ngi leen di jaajëfal di leen ndokkel di ñaan yàlla liggéey bi yal na ko yàlla yeggali foo xamante ni fi ñu koy séntu la yàlla barkeel liggéey bi. kon su ko defee yéen waa Tamra ñu ngi leen di nuyu waaye di ñëw rek ak yéen ci jotaay boo xam ne waa Tamra ñoom ñoo tànn thème bi ñu gëstu si fas yéene ñëw rek pour tënk ko thème bi mu ngi tudd al adalatu fi l xukmi aamilun asasiyun fi sullami dawla maanaam li nga xam ne moom mooy maandute ci àtte dañoo jàpp ne rek benn élément essentiel la ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci boppu nguur gi nga xam ne tënk na ko rek li nga xam ne moom la ñuy wax al adlu asasul mulk kon loolu ci thème bi ñu séddale ko ay pàcc bi si njëkk mooy définition li nga xam ne mooy al adalatu fi l xukm ñaareel bi mooy ahamiyatul adalati fi l xukmi fi sullami dawla maanaam importance bi nga xam ne moom la maandute ci àtte importance bi mu am ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp nguur gi beneen bi ci topp mooy ñetteel bi mooy majalatu tatbiq al adalati fi l xukmi fi sullami dawla mooy ñi nga xam ne élément yi nga xam ne fa la ñuy mën a def li nga xam ne mooy maandute ci àtte ci bopp nguur gi majaal yi nga xam ne jawaanib yi nga xam ne foofu lañ ko mën a vraiment mën appliquer bi nga xam ne boobu la ñuy mujjee nga xam ne moom mooy jeexital bi nga xam ne asarul adalati fi l xukmi fi sullami dawla maanaam jeexital bi nga xam ne moom la maandute ci àtte jeexital bi mu am ci bopp nguur gi ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp nguur gi kon mbokk yi incha allah yooyu mooy anasir yi nga xam ne si lañ fas yéene waxtaane suñu waxtaan bi tënk ko ci di ñaan yàlla defal dégg ak topp may ñu mën a xerawlu liñ ci dégg li ci gën a jub yàlla tàggat ñu mën koo jëfee li ci njuumte ñu jéggal ko ki doon wax xam ne ko mata di mënoo indil mot te yàlla dong mooy ki nga xam ne ci moom moo mat. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الملعون الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أيها المتابعون الكرام لبرنامج التمرة في البداية نبرنامج قناطرة من تحية إسلامية ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi nga xamante ni ñi ngi àddu ngeen di teewlu di mbokk yi nga xamante ni ñooy topp barnaamiju Tamra te it di ko safoo comme niñ ko baaxoo di def dimanche bu nekk ci waxtu wi Tamra dafay dalal ganam tey nag gan gi ñuy dalal muy al oustaz Aboubacar Seck moom macha allah damay wax ni bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni mooy sira zatiyam di CVM di ay jaar-jaaram dañ naan tey kàngam lañ dalal thème bi nga xamante ni mi ngi ko indi woon mi ngi doon al adalatu fi l xukmi amilun asasiyun fi silmi dawla
mooy li nga xamante ni mooy jubal ak justice ak équité mënees na ko waxee noonu. bu dee dafa am ci attem réew rek dafa doon amilun asasiyun benn élément fondamental la ci li nga xamante ni mooy stabilité réew moomu ci jàmm réew moomu mën na ni dana lalu ci jàmm. kon ci tënk looloo doon mawdu bi. bala ñoo dem ci xam naa incha allah bii di ñëw audio bii di ñëw dañuy fexe incha allah ñu tënk ci li nga xamante ni mooy jaar-jaaram mooy sira zatiyam. waaye balaa loolu it ñu ngi sant bu baax a baax soxna Ami ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom lay def di sant aussi tamit équipe bi nga xamante ni ñoo nekk ci gannaawam ñoom it boobu ba léegi ñu ngi def liggéey bu am solo. xam naa bañ a guddal rek dañuy daal di ñëw ci incha allah daal di indi li nga xamante ni mooy sira zatiya di CV wu suñu gan gi bu ko defee ñu daal di koy tijjil mu daal di tabbi incha allah ci waxtaan wi mubasharatan. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw kon xam naa mbokk yi ci tënk rek bu ñu xoolee suñu gan gi alhamdulilah moom ñu ngi ko gën a xamee turam mi ngi doon Aboubacar Seck. moom nag mi ngi juddoo fi nga xamante ni mooy Fass Kahone. Fass Kahone nag bu ñuy xool fi mu nekk mi ngi nekk ci commune bu Kahone nekk ci département bu Kaolack nekk aussi tamit ci région bi nga xamante ni mooy région bu Kaolack. moom at bi nga xamante ni moom la judd mi ngi doon atum 1978 ci deuxième mois ci 25e jour bi mooy le 25 deuxième mois 1978 la judd. moom it macha allah bu ñu xoolee ci li nga xamante ni mooy wàllu njàngam ci daara yi nga xamante ni ñoo gën a tuuti ak ñu gën a dëgg doomu mooy étude élémentaire ak moyen bi mooy ibtidaay ak i'dadiya mi ngi ko defee fi nga xamante ni mooy dëkk bi nga xamante ni moom la fekk baax muy Fass Kahone googu noonu nekk ca Saloum. macha allah fa la defee ñaari marxalaam yi njëkk yooyu. gannaaw ga ca la bàyyi ko foofu noonu daal di dem fi nga xamante ni mooy Louga di xanafiya ñu gën koo xam ci al mahad al islami al ali. alhamdulilah macha allah loolu nag mi ngi gannaaw ba mu fa demee ma nga fa fa la amee diplôme baccalauréat am. loolu nag mi ngi doon ci atum 1997. gannaaw loolu alhamdulilah rabbil alamin ci la suñu gan gi daal di def concours bi nga xamante ni mooy concours jamono jooju volontariat la defoon waaye ci mi ngi tolloo woon ak atum 2000 mi ngi defoon volontariat ci même at mi it ca la defoon concours bi nga xamante ni mooy EFI. alhamdulilah rabbil alamin ginnaaw volontariat boobu ba mu ko defee ba jàll ko dem na ca liggéey li nga xamante ni mooy ñetti weer ba loolu jàllee ci la démissionné daal di dem ci concours EFI boobu nga xamante ni moom it réussiroon nañ ci comme ni ñu ko waxee sànq. alhamdulilah rabbil alamin ginnaaw loolu ci la nekk ci wàllu jàng ak jàngale ba atum 2010 ci la bokk ci musaabaxatu bi nga xamante ni ci la ñuy tànn inspecteurs yi muy concours inspectorat boobu noonu loolu noonu mi ngi ko defoon ci atum 2010. ginnaaw atum 2010 googu mi ngi nekkoon def na 4 ans de formation yi nga xamante ni mi ngi ko tàmbali atum 2010 ba atum 2014. alhamdulilah rabbil alamin ci la génn ñu daal di koy affecté fi nga xamante ni mooy Malem Hodar. foofu nag moom am na loo xamante ni faaw ñu préciser ko ndax moom mooy inspecteur bu njëkk bi nga xamante ni moom lañ affecté foofu ca Malem Hodar comme inspecteur arabe. macha allah alhamdulilah gannaaw boobu ci la fa nekk di def liggéey bu am solo ak taxawaay bu am solo ci diiru juróom-ñaari at. gannaaw loolu ca la am beneen affectation bi nga xamante ni moo ko indi ci IEF bi nga xamante ni mooy Kaolack commune. kon ci tënk rek mën nañu wax ni moom boobu ak léegi depuis atum 2000 boobu ñu wax ba suñu yoonu yàlla tey ji ñu nekk moom inspecteur mi ngi ci wàllu jàng ak jàngale. ci wàllu jàng ak jàngale boobu kon bu ñu xoolee def na ci 22 ans muy ñaar fukki at ak ñaar yu carrière def na ko ci ñi koy ñaanal suñu borom yàlla na ko defal kattan ba mu dem retraite dundal lu bare incha allah. ci 22 ans yooyu nag bu ñu xoolee ci en tant que instituteur mi ngi ko doon 14 ans en tant que jàngalekat def na ci fukki at ak ñeent juróom-ñetti at yi nga xamante ni ñooy des ci 22 ans yi nag moom boobu ba léegi mi ngi ko doon inspecteur di ko ñaanal suñu borom yàlla na ko yàlla dëgëral. moom inspecteur it moom di suñu gan gi participé na ci li nga xamante ni mooy ay atelier de formation yoo xamante ni ci wàllu xam-xam la jëm d'abord aussi tamit ci wàllu ilmu idaara management ak ci
ci wàllu management ak ci wàllu gestion ak ci wàllu développement humain li nga xamante ne mooy at-tanmiyatu al-bashariya formation yi yëpp moom inspecteur participé woon na ci. naka noonu nag jiite na ay formation ak ay conférence yoo xamante ni buñ ko doon lim fi tey jii xëy na waxtu wi duñu ko may. naka noonu it moom buñ xoolee ci wàllu ay activité yi nga xamante ni bokk na ci ay activité am ci day yëngu ci li nga xamante ni mooy wàllu daawa ak ci wàllu ci wàllu dooleel xam-xam loolu nag mi ngi koy jaarale ci ay muhaadaraat ak ay jàngale yoo xamante ni yu am pédagogie lay doon yoo xamante ni mi ngi koy taxawal aussi tamit bokk na ci ñi nga xamante ni dañuy taxawal daara vacances ngir gën a dooleel xam-xam ngir gën a participer aussi tamit ci formation ndaw ñi te yooyu noonu daara de vacances yooyu noonu dana doon des fois mu doon comme directeur bi des fois mu doon ki nga xamante ni moo koy coordonné te loolu taxawaay bu am solo la kon xam naa ci tënk daal loolu mooy siira zaatiya suñu gan gi vraiment muy siira zaatiya bu am solo aussi tamit bu riche di ko ñaanal suñu borom yàlla na ko dëgëral may ko mu am incha allah mu dund lu bare bari ba àggale carrière am ci jàmm kon xam naa nu xawilul microphone ilayhi wa naqul lahu ahlan wa sahlan xam naa dañ koy jox daal di jébbal kàddu gi rek bu ko defee mu daal di dugg si ci waxtaan wi kon inspecteur bismillah tafaddal ahlan wa sahlan. حياكم الله وبياكم وأسعد الله أوقاتكم وعشنا في رحاب القلم وما يسطرون ونسأل الله العلي القدير أن يجعل هذا البرنامج برنامجا مباركا وما يصدر خلال اللقاء من عرض في الموضوع الذي تم اختياره من قبل سيادتكم أن يوفي غليل الإخوة المتابعين في كل مكان ونسأل الله أن يوفق للجميع إلى ما فيه صلاح دينهم ودنياهم mbokk yi kon ñu ngi sant yàlla di leen nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di am mbégte bu baax a baax wallahi ñëw doon seen gan du nekk nag c'est la première fois waaye depuis bi Tamra doore ba léegi macha allah yéen a ngi bàyyee xel wallahi dina cërale ci bokk ci ñi nga xam ne yéen a ngi leen di invité pour ñu ñëw maanaam participer ci li nga xam ne mooy liggéey bi kon loolu vraiment ñu ngi ci am fierté di ci sant yàlla di leen ci gërëm lool di gërëm wax dëgg yàlla Seyda Amina waaye di gërëm tamit mboolem waa Idara Tamra ak yow mi nga xam ne yaa may dalal Seyid Baye Ndiaw Seck sama doomu baay ñu ngi lay wàcce sa wàccu waaye di am mbégte lool waaye di nekk tamit wax dëgg yàlla sa ndongo tey foo ma nu mu tuddi tracé jëm rek incha allah fa laa jëm kon maa ngi leen di déglu incha allah di leen jàpp. waaleykum salaam wa rahmatullah ahlan wa sahlan ayuha al-mufattisul karim xam naa loolu moom dañuy santaat bu baax a baax vraiment ci sa dugg si bu am solo say kàddu yi ñu ngi ci sentir benn tawaadoo boo xamante ni bu am solo bu ñu marqué la maanaam muy benn modeste wàcce sa bopp boo xamante ni def nga ko te loolu wax dëgg yàlla simatun min simaati rijal aw min simaati salihin sax laay wax kon nag loolu ñu ngi lay ci sant bu baax a baax di rafetlu ko maanaam wuy si gi nga xamante ni moom nga wuy si barnaamiju Tamra ndax comme ni nga ko waxee say kàddu sànq moom la daf ko dëggal depuis ba Tamra commencé ba léegi wax dëgg yàlla ñu ngi la ciy cërale waaye dangaa ñëng bu cër boobu kon loolu nag dañ la ci sant bu baax a baax a baax ndax bu la neexoon nga dogu ngànt kon xam naa incha allah dañuy daal di ñëw mubasharatan ci question yi léegi bu ko defee xëy na mbokk yi ñu ngi toog di teewlu ñu mën a dugg ci émission bi mubasharatan incha allah. waaw gannaaw loolu xam naa ñu daal di dugg directement ci li nga xamante ne mooy question yi question bu njëkk bi nag muy élément yi nga xamante ni comme ni nga ko waxee woon sànq moo composé mooy thème bi nga xamante ni moom la inspecteur war a waxtaane tey ma fàttaliwaat ko rek muy al adalatu fil hukmi amilun asasiyun fi silmi dawla njariñ gi nga xamante ni moom la yamale ak justice am ci àttem réew nga xamante ni bu boobaa réew moom mën nañ ci am yaakaar ne jàmm dana ko lal xam naa ci tënk rek mooy kii bi question bu njëkk bi nag muy élément bu njëkk bi nga xamante ni moo composé muhaadara bi moom la ñuy laaj mubasharatan ki nga xamante ni mooy fadilatal mufattish muy mafhumul adalati fil hukmi maam naka lañ mën a déggee al adala yamale ak équité naka lañ ko mën a déggee ci àtte xam naa loolu moo doonoon première question bi ñu jox kàddu gi ki nga xamante ni mooy mufattish.
حياكم الله وبياكم السيد الأستاذ باي ñoo ngi ci point bu am solo mooy clarification conceptuelle nga xam ne mooy taxdiidu al mustalah parce que loolu dañuy dimbali ñun ñu mun a xam maanaam li ñuy wax ñu am ci même compréhension ci man mi ko préparé ak ki nga xamante ne moo ñu mutaabaa mais dama bëggoon nga may ma tuuti rek laata may ñëw ci clarification conceptuelle bi ma taxaw tuuti ci benn introduction bu ndaw rek introduction boobu noonu après moom may permettre moo mën a dugg ci li nga xamante ni moom mooy thème bi nu mu gën a yaatoo jamil barakallahu fiikum kon ñu ngi lay jaajëfal Sayid Baye pour def benn introduction bu ndaw rek dañuy wax ne maanaam bokk na ci li organiser dund mooy ne nit ñi faaw ñu am ay dëkkuwaay yooyu noonu dafa am benn lieu géographique boo xamante ni moo leen di boole léegi nag lieu géographique boobu noonu nga xam ne moom mooy frontière bi nga xam ne moo leen di gaw ñoom ñu mun faa nekk di fa dund ci misaal da ngay gis ne ñun Sénégal dafa am benn misaaxa boo xamante ni ñun ñoo ko moom muy suñu réew suñ ko génnee dañuy dugg ci beneen réew ñu dugg Gambie wala ñu dugg Mauritanie wala ñu dugg Mali su ko defee nag yàlla ni mu bindee àdduna foofu mu am ay gox yu fasantikoo léegi nag gox yu fasantikoo yooyu noonu dafay am ñu fa dëkkee mais buñ fa dëkkee tamit dafa am luy organiser seen dund bokk na ci li koy organiser mooy loi yi nga xam ne moom la ñuy teg loi yooyu noonu nga xam ne ñun si la ñuy dellu pour mu ñuy àtte mooy organiser suñu dund am na yoo xam ne ay loi sociale la mais am na yoo xamante ni ay loi juridique la nga xam ne tey xaanuun moom moo koy tënk su ko defee loolu day tax ñoom ñu mën a dund waaye nag il fallait que mu am ñoo xam ne ñooy nekk ci kanam ñooy jiite ñoom ñooy nekk ci appareil d'état yi ñooy doxal li nga xamante ni askan bi ñoo leen di mën a yóbbu fi leen war a yóbbu su ko defee ñooñu nekk ci kaw il fallait que ñu bàyyi xel ci li nga xamante ni moo leen tënk boole leen nag ñi nga xam ne ñoom moom lañ jiite léegi nag loi yooyu noonu ñuy teg yenn taay dina doon benn loi boo xam ne maanaam ci asamaan lay jóge nga xam ne charia lay doon qanun samawi lay doon yenn taay tamit dina nekk benn loi boo xamante ni qanun wad'i la maanaam doomu aadama yi ñoom ñoo koy teg yenn taay mu doon qanun boo xam ne qanun urfi la waaye daal lu ci mën a am il fallait que mu am loo xam ne loolu moom moo leen di tënk léegi nag loolu di leen tënk il fallait que ñu jaarale ko ci yoon jaarale ko ci mandute équité justice il fallait que loolu daal di am loolu mooy tax nag vraiment maanaam nguur ga nga xam ne mooy gérer acte ya doon mën a doon nguur goo xam ne nguur gu dëgër la waaye doon nguur goo xam ne nguur gu yàgg la loolu moom mooy garantie li nga xam ne mooy continuité bi su ko defee nag li nga xam ne stabilité sociale daal di mën a am waaye nag loi yooyu ñuy gis yëpp di ko dégg amu ci benn boo xam ne gën ngaa maandu loi bi nga xam ne moom mooy charia bi jóge ko si asamaan ndax yàlla subhanahu wa taala mi bind nit alaa yaalamu man xalaqa wa huwa latiful xabir moo ñu gën a xam kon moo gën a xam al aslahu li ibadihi kon nag suñ ko fi bàyyee jël beneen loi da ngay gis ne yenn taay doxalin bi dafay salfaa ñëw lu tax muy salfaa ñëw c'est parce que dafa am limite dafa am fu mun a yem ndax doomu aadama moo ko teg te ku motul munoo indi lu mot comme nag munoo indi lu mot kon munoo indi loo xam ne mun na remplacer li nga xam ne moom mooy li jóge ko ci asamaan kon nga gis ne kon tey ci loolu ñu war a taxaw wax ci muy maandu ci àtte muy loo xam ne lu am solo la nga xam ne dañuy wax ne al adlu asaasul mulk saa suñ ko fi bàyyee rek ak luñ mën a def mënuñu mën a maanaam dem fi ñu bëgg a dem moo tax cheikhul islam ibnu taymiya rahimahullah daf ne waman lahu zawqun fi sharia képp koo xam ne maanaam am nga loo xamante ni yow yaa ngi koy yëg ci biir sharia bi nga mën a gis yër li nga xamante ni mooy sharia bi ci matam
واطلاع على كمالها وتضمنها لغاية مصالح العباد في المعاش والمعاد. nee na nga mën a xam li nga xam ne moom la charia bi wundu ci liy jëriñ doomu aadama fii ci àdduna ak tamit ëllëg alaxira wa majiha ak dikk koo xam ne charia gi dikk na ko bi gaayati al adl allazi yasiu al xalaiq nga xam ne charia bi dafa ñëw ci mandute goo xam ne maanaam ñëpp xaj nañ ci jaam yi wa annahu laa adla fawqa adliha nee na amul benn mandute bu gën a kawe maanaam mandute charia wala maslahatan fawqa ma tadammanathu min al masalih nee na amul beneen maslaha boo xam ne maanaam gën naa matale ci maslaha maanaam charia bi nga xamante ni maanaam li mu dëxañ ci biir maanaam njëriñu jaami kese la. kon nga gis ne kon naam mën nañoo am beneen loi bu ñu teg di ci attewoo ngir mu yéwénal maanaam suñu diggante waaye amu ci benn boo xam ne féete na kaw bi nga xamante ni moom mooy charia al islamiya. kon ñu ngi jégalu ci xaw a guddal bi tuuti rek di mottali di wax ne léegi par rapport ak thème bi niñ ko présenté macha allah al adlu fi lxukmi amilun asasi mi da ko liire fi silmi dawla mais man ba ma doon préparé ma ko préparé fi sullami dawla mais ala kulli xaal ñaar yëpp bi ma ko xoolee presque benn la suréewul su ko defee bu boobaa loolu rek laa doon préciser tuuti rek ne incha allah ci loolu la ñuy développé bu soobee yàlla. su ko defee suñu ñëwee ci première laaj bi nga xam ne mooy poñ bu njëkk bi mooy lan lañ namm ci al adalatu fi l xukm ñu ne liñ ci jublu de mooy ñu fexe ba maanaam dawal loi yi nga xam ne mooy atte ak yoon yi nga xam ne moo lañ tëral pour jaam yi tënku ci nit ñi tënku ci yi nga xam ne yoon a ko teg wala yi nga xamante ni maanaam yoonu loi sociale la wala yu demee noonu ñu daal di ko teg ci kaw nit ñi wala mbooloo yi ci yoon boo xam ne ci anam boo xam ne anam bu maandu la waaye bu yemale la mooy hiya ibaratun an ijra'i alqawanin alqadaiya waltashri'iyya walijtima'iyya wa nahwiha ala alafradi waljamaati bi suratin aadilatin mutawazina ci anam boo xam ne bu maandu la bu yemale ba pare nag wa tawzi' alxuduudi walxuquqi walmawaaridi ala annaasi duna ay ictibaaraat maanaam ñu séddale tamit li nga xam ne mooy chance yi mooy égalité de chance ñu séddale maanaam chance yi ak àq yi ak tamit ressources yi ci nit ñi te duñ xool kii ci famille bi la bokk kii ci tariqa bi la bokk kii ci parti bi la bokk kii fii la dëkkee ci Sénégal kii ci waaso bi la bokk déedéet mais dañu xool nit ki li mu mën muy compétence am ñu jël ko jox ko lu toll noonu parce que loolu mooy li mu mérito su ko defee loolu moo ñu mën a dimbale ñu àgg ci li ñuy wax al adalatu fi l xukm ba léegi beneen définition ñu jégalu pour tënk rek beneen définition bi mooy bu ñu ne al adlu fi l xukmi huwa taxarri al musawat wal mumasala bayna al qasmayn aw i'taa'u kulli zi xaqin xaqahu aw i'taa'u kulli shaxsin ma yastaxiqu nee na maandu ci àtte daal mooy fexe ba yemale équité ak tamit maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi jote nga yemale seen diggante wala sax nga jox ku nekk àqam jox nit ki li mu yeyoo ci àqam su ko defee loolu dëgg mooy maandute mooy daal nit ki lu mu yeyoo nañ ko jox waaw suñ ko defee maanaam def nañ li nga xam ne mooy maandute suñ ko defulee su boobaa tamit bàyyi nañ maandute suñu ginnaaw kon daal loolu lañ doon tënk di wax ci premier point bi di déglu maanaam ki nga xam ne moom mooy Seyid Baye incha allah mu ñëw ci si topp. waaleykum salaam wa rahmatullah macha allah xam naa ñu relancé waat li ci bu dee in sax li arab naa in sax ta'bir ci mu fàtte wax dëgg yàlla di sant bu baax a baax lii ci baat boobu mu wax effectivement noonu la demee nga xamante ni li muy wane mooy mawdu bi d'abord bi si fa xaas riche gi mu riche vraiment muy thème bu am solo
aussi tamit ñaareel bi day wane maanaam riche bi nga xamante ni moom la langue arabe riche kon loolu moom ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax vraiment di ko ci ndokkeel ci mawdu bi am na solo lool sax xam naa incha allah ci yi di ñëw moom thème bi boobu bu am solo boobu moom la ñuy continuer nga xamante ni fii sullamit dawla lay doon au lieu de fii silmit dawla asalaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulillah si ñaareeli point bi Seydi Oustaz mooy importance bi nga xam ne am na ko li nga xam ne mooy mandute ci àtte waaw ci appareil d'État yi buñ ko waxee peut-être dafa am yoo xam ne ñoom ñooy nekk ci kaw di ay appareil yoo xam ne état bee ko moom nga xam ne ay hauts fonctionnaires ñoo fay nekk ñoo xam ne haut grade ñoo fay nekk ñooy occupé poste yooyu noonu lu mel ni tey ji boo jëlee lu mel ni assemblée nationale appareil d'État bu am solo la kañ fay teg mu jiite ko ñu nekk ca kaw ay kilifa lañ yu mag naka noonu tey palais de la république ka fay nekk mooy yilif réew mi yëpp naka noonu tey ji ministère yi ka fay jiite comme ba ñuy am premier ministre dafay am benn responsabilité bu mag ëttu attekaay yi tamit ka fay nekk magistrat yi ñuy jël di leen nommé ci ëttu attekaay yu kawe yi ñooñu tamit da nga gis ne dañu occupé ay place yu kawe noonu ngay wàccee ci maanaam appareil d'État yi nga xam ne état moo ko moom nga xam ne ka fay nekk responsabilité bu mag lay gàddu léegi nag ñun suñuy wax nit ñi jëmm ya la ñuy wax maanaam nekkul ne palais bi mooy tax ñuy wax wala assemblée bi mooy tax ñuy wax mais nit ña fay nekk ñooñu la ñuy waxal su ko defee importance bi nga xam ne am na ko mandute ci kaw ñi nga xam ne ñooñu jiite bépp xeet fekk mu ngi taxawal li nga xam ne mooy mandute ci suuf yàlla bi xeet boobu noonu yàlla mën na kaa musal ci lu bëri mën na fay yàgg ndax cheikhul islam ibnu taymiya dafay wax ne inna allah yuqimu dawlata al aadilata wa in kanat kafir nee na yàlla tabaraka wa taala daf fi taxawal benn état bu maandu donte état bi maanaam ci kéeféer la samp wala yuqimu dawlat zalima wa in kanat muslima nee na réew moo xam ne da ngay tooñ di salfaañi ay àq di tooñ nit ñi di jalgati nee na même bu réew mi nekkee réew jullit nee na réew moomu noonu du samp du taxaw kon nga gis ne al adlu nizaamu kulli shay maanaam maandute daal mooy organiser lépp fa iza uqima amru dunya bi adlin qaamat lépp adduna suñ ko tege ci maandute daf fi sax taxaw wa in lam yakun li saahiba fi l axira min xalaq donte borom sax moom amul ci ëllëg alaxira mais loolu dina doon loo xam ne lu sax la nee na moom woo mata lam taqum bi adlin lam taqum nee na réew bu fekkee ne nag taxawul ci maandute nee na réew moomu du samp mukk wa in kaana li saahibiha min al imani ma yujza bihi fi l axira donte sax ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jiite dañoo am ngëm yàlla réew moomu du fi yàgg du samp waaye nag loolu dul tere ñoom yàlla yiwal leen ëllëg alaxira parce que ay jullit lañ kon c'est important si yooyu noonu nga gis ne si lañ mën a am sécurité totale parce que gis nga boo demee fu mel ni Arabie Saoudite da ngay sentir ne am nga sécurité parce que maanaam la fa nekk muy wa haza al balad al amin surtout Makka sax laay wax ak Madina Makka ak Madina wa haza al balad al amin da ngay yëg ne yaa ngi ci sécurité kon loolu dana tamit tax maanaam nit ñi maanaam ñeme ndax su boobaa seen àq danañ ko garder danañ leen ko ormal danañ leen ko sàmmal ñoom dañuy xam ne kon fii ku fi tooñ ku ne danañ la jaarale ci yoon gis nga dañ lay jaarale ci yoon olof loolu la wax soo jàddee yoon ñu jaarale ci yoon àq yi bu boobaa danañ ko mën a sàmm dana tax tamit réew mi doon réew mu samp moo xam ne mu am doole la ci ay appareil yi nga xamante ni mooy appareil d'État yi ci fànn bu ne nag ci direction yu nekk si biir maanaam réew mi fépp foo xam ne maanaam fu ñuy dogalee la rek te nguur moom ko maanaam day doon loo xam ne lu samp la
du tiit su fekkee ne yow da nga nekk si circulation bi nga dem fu mel ni impôt et domaine doo tiit soo demee service de mine parce que da ngay xam ne boo demee da ngay jot sa ak doo jaar ci gar li nga moom dañ la koy jox kii daw ci tali bi du am tiitukaay ki nekk ci marché bi du am tiitukaay c'est parce que dañuy appliquer li nga xam ne mooy maandu te yemale ñëpp kon loolu dafa am solo ci réew mooy tax réew mi doon réew moo xam ne réew mu am doole ndigër laa ci biir ndax ay doomam yépp askanam dañoo doon askan woo xamante ni maanaam la fa gën a mën a am solo lañ dëgëral moom mooy yoon mooy maanute ba léegi maanute bi dafay feeñ ci importance am day feeñ ci maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite dañuy wóolu ñi leen di jiite wóolu leen ñun ñi nga xam ne ñooy askan bi dañuy wóolu ñi ñu jiite parce que dañuy xam ne ñii nekkee wuñ fi lu leen neex rek waaye ñun lañ fi toogal suñu intérêt la ñuy dox lépp lu ñuy def pour maanaam njëriñu réew mi lay doon suñu alal dañu koy sàmmal dañuy sàmmal suñuy jikko sàmmal ñu suñu aveniru ëllëgu ay doom duñ fi signé ay accords yoo xam ne day indi ngaañ ci réew mi duñ fi signé ay convention yoo xam ne day topp réew mi ba kenn xamul ay téeméeri at ay ñett téeméeri at ci kanam naka noonu tamit lépp loo xamante ni ñu ngi koy doxalante moo xam ci biir réew wala biti réew la maanaam dañ koy teg ci maanute duñ jaay seen réew duñ jaay seen ressource réew lépp loo xamante ni feeñ na ci réew mi buñ koy séddale ñëpp lañ koy yemale kon nga gis ne maanaam tey jii ñun dañuy am confiance ci ñi jiite su ko defee bu boobaa dañuy sàmmal li nga xam ne mooy suñu intérêt général mooy li nga xamante ni moom la ñëpp di gën a yittewoo ci intérêt personnel jàmm day am nit su tooñee mu leer ko ne su demee fa ñuy àttee danañ ko jox dëggam jox ko àqamte du ci sonn du ci wërwërloo duñ ko ci dawloo danañ sàmm suñu bakkan danañ tamit fexe ba li nga xamante ni moom mooy valeur ñu garder ko xaalis bi danañ ko ñoŋal danañ ci génnee riba danañ ci génnee li nga xam ne mooy corruption naka noonu tamit sàcc kenn du jël alalu réew mi te ci lu la neex loo ci def lu nekk da nga ko justifier ci lu leer amu ci benn dërëm boo xam ne da nga ko luubal loolu ñu nga xam ne ñoo ñu jiite nekk ci kaw loolu la ñuy xaar ci ñoom danañ fexe ba lépp lu ñuy tabax ci ay relation yooyu dañ koy jaarale ci yoon duñ ci mere kenn duñ ci boddi kenn duñ ci génne kenn par intérêt naka noonu tamit danañ fexe ba lépp loo xamante ni moom mooy lii yóbbu maanaam maandute di ko salfaañe ñoom loolu dañuy fexe ba loolu génne ko ci seen doxalin léegi nag mbokk yi loolu su fekkee def nañ ko ak it mooy ne dañuy am réew moo xam ne wax dëgg yàlla jàmm ak salaam kese moo koy am moo tax ibnu Usaymin mun fal adlu waajibun fi kulli shay lakinnahu fi haqqi wulaati al umuri akadu wa awla wa a'zam li anna zulma idha waqa'a min wulaati al umuri hasalat al fawda wal karahatu lahum haythu lam ya'dilu nee na maandute lu war la fii la ñuy jeexale ci importance nee na maandute lu war la ci fépp ci lépp waaye nag ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite am ay responsabilité nekk ci kaw jiite réew mi nee na ci ñoom la war a gën a feddaliku ci ñoom la gën a war a màggee fa lañ ko war a gën a séentoo ndax nee na su fekkee tooñ dafa tabbi jóge ko ci ki nga xam ne moom moo jiite yore kilifteef gi nee na su boobaa maanaam li anarchie day am fawda day am nit ñi tamit dañ koy bañ dañ koy xeex fu mu bëgg a yóbbu réew mi nit ñi dañuy contre carré ko loolu du doon intérêt réew mi nee na nag lan moo ko waral mooy maandute moo fa ñàkk ndax dañ ko defat kon mbokk yi ñu ngi jéggalu incha allah loolu lañ doon tënk rek ci importance yi di wax wallahu aalam. asalaamaaleykum xam naa vraiment ñu ngi lay santaat bu baax a baax di rafetlu ñi nga xamante ni moom la muhaadara bi di doxe ñu ñëw ci ñetteelu question bi xam naa ñu ngi koy tënk ci domaine yi nga xamante ni moom lañ mën a pratiquer li nga xamante ni mooy équité ak justice ci ni nga xamante ni moom ci yoonal daal xam naa muy majalatu tatbiq al adala fi sullamil hukm incha allah aywa xam naa ñu joxaat la microphone bi.
حياكم الله وبياكم يا سيد الأستاذ باي Ndiaw Seck ñu lay jaajëfal macha allah ci ñetteeli tomb bi nga xam ne moom mooy domaine yi nga xam ne fa la ñuy appliquer li nga xam ne moom mooy mandate ci atte maanaam ci réew mi mën nañ cee tudd rek yii di ñëw ci tënk bi si njëkk mooy عند توزيع المناصب والمسؤوليات والحظوظ في الدولة العدالة عند توزيع المناصب والمسؤوليات والحظوظ في الدولة maanaam bu ñuy séddale li nga xam ne moom mooy cër yi di séddale li nga xamante ni moom mooy responsabilité yi di séddale tamit li nga xamante ni moom mooy place yi loolu dañuy gis ne yenn taay parparloo politique daf ci am yenn taay da ci am clientèle politique yenn taay daf ci am maanaam partisan maanaam ñoo bokk parti te loolu warul demee noonu parce que li ñu soxla bu fekkee tabax réew mi kese lañ soxla léegi li ñu war a jiital mooy compétence mais kon boo xoolee yow nga xool ma xool suñu morom xool dañuy gis ne yooyu problème am na ci dañuy gis lu nit ki yeeyoo duñ ko jox ñu jox ko keneen koo xamante ni peut-être yow yaa ko gën a jàng yaa ko ëpp diplôme li nga mënu ko muy def ay juumte ki tojaange loolu noonu di jural réew mi ay ngaañ ak ay yàqute loolu maanaam dafay fees nga koy gis ci biir réew mi te loolu bokk na ci mandarga yi wane ne bés penc taxaw na ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bi ida duyiat al amaana fantazir saa maanaam bu ñu sànkee li nga xam ne mooy kóolute su boobaa nañu xaar li nga xam ne mooy bés penc xam ne taxaw na saxaaba bi mel daf ko laaj wa ma idaatuha naka lañ koy sànk mu ne ida wussila al amru ila gayri ahlihi fantazir saa te loolu moo fi xam mooy nit ki li mu yeyoo méritoo ko ci poste ci responsabilité duñ ko jox ñu xañ ko jox ko keneen kon kooku noonu loolu noonu maanaam jafe-jafe la ci maanaam benn wàll la ci majaal yi nga xam ne dañ ko faa war appliquer beneen bi tamit moom mooy mandute goo xam ne dañ ko war a appliquer maanaam ñi jiite loolu ñu appliquer ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy citoyen yi nga xam ne tey dañuy yemale citoyen sénégalais yi duñu wax ni kii fii la bokk wala fële la bokk nañ leen yemale parce que ay sénégalais lañ ñoom ñëpp ñoo am nationalité ñoom ñëpp ñoo am àq ci réew mi ndax fii mooy seen réew mais gis ne maanaam foofu tamit maanaam yar bi suy dal du dal kenn ku dul ki nga xam ne kenn xamu ko ana xam lay dal waaye su fekkee am nga wéeruwaay yow su boobaa loo def lu ne jaadu na waaw bu dee da ngaa am wéeruwaay bokk ci ñi nga xam ne ñooy décider su boobaa yow lu la neex def te loolu nag wax dëgg yàlla duñ ko tudd waaye buñ ko junjee rek yéen da ngeen daal di comprendre fi ñuy waxee naka noonu tamit ba léegi si majaal yi yiñ koy appliquer moom mooy ci attekaay nga xam ne dañoo war a yemale képp koo xam ne rek citoyen nga képp ku citoyen soo demee ci kanamu yoon yow yàq sa morom yéen a yem waaye tëj ñi bàyyi ñi loolu bu boobaa dañuy salfaañi li nga xamante ni moom mooy mandute ci atte naka noonu tamit bokk na ci mooy su fekkee dañoo war a appliquer yoon fi iqamatul hudud ñu war a atte yoon su boobaa buñ ci xool kii wala ma samba wala ma moo demba na yoon rek dal si kawam parce que maanaam enquête ñëw ba daal di takkal diw jàpp ko mais kooku amatul lay ndi indi lim jël rek wala ñu tëj ko ci kaso bi parce que loolu mooy li yoon wax waaw kon loolu tamit il fallait que mu am beneen bi tamit mooy mandute gi tamit ci majaal yi mooy su fekkee ne dañuy defar ay diggante waaw ñu sànni bi bala moo gën a gudd maanaam su fekkee ne dañuy defar ay diggante bu ñuy defar ay diggante foofu tamit mandute bi daf cee war a feeñ bu ñu xool ne kii fii la wala kii fële la wala kii lii la am wala kii ñàkk na ko nañ yemale ndax dañoo war a yéwénal ay diggante kon suñuy yéwénal ay diggante di atte maanaam na doon loo xam ne tamit lu maandu la naka noonu tamit maandute gi
majaal yi daf ci war a feeñ ba ci même ñi nga xam ne doonuñu ay citoyen mais tey réew Sénégal rek ngay dëkk tey jii maanaam tubaab bi ak bi mu am fi mu mun a dem di circuler kenn du ko sonal kenn du ko teg benn pression benn problème yow mi dëkk ci réew mi sax bokk ci ñi moom ci réew mi yow amoo sañ-sañ boobu maanaam étranger bi lañu ëkkati maanaam mu gën laa féete kaw nga gis ne loolu tamit dafay indi frustration day indi mer dafay indi tamit jafe-jafe ci ñi nga xam ne ñooy askan bi ak ñi nga xam ne ñoo leen di jiite bokk na tamit ci domaine yi ba léegi mooy ni ñuy gérer réew mi ci xaalisu réew mi ci kopparu réew mi ci am bi réew mi am ci ay ressources yoo xam ne yàlla moo ñu ko may yi nekk ci biir suuf si lu mel ni gaz yeeg pétrole beeg nangam ak nangam ak li nekk si biir géej gi ci jën ci alal ak li nekk si biir àll bi maanaam da ngay gis ne foofu tamit ni ñu koy gérer maanaam bu jaarul yoon ak jafe-jafe la kon côté boobu tamit majaal la ci majaal boo xam ne ñi jiite ñoom rek ñoo ci mën a dogal maandute parce que loolu ci seen loxo la tegu ñoom lañ ko dénk ñoom ñoo ko war a gérer boo xamante ni bu mucc ayib la nga dugg sax ba léegi ci biir service yi nga dugg ba léegi ci yi nga xamante ni ñoo fi nekkal maanaam état bi ay démembrement état nga jël lu mel ni ci misaal mairie yeeg yu demee noonu ak yeneen day gis ne maanaam foofu clientèle politique daf fay am doole far nga ak man ma dugal la utal la xëy te bu la neexee doo xëy nga tëdd sa kër su weer dee nga ñëw tàllal sa loxo xoolal loolu am ay jeunes yoo xam ne am pagaay ñu ngi wër xëy di uti liggéey mënuñ koo am wala koo xam ne day dem ba retraité ñu jël ko continuer di ko fay ay xale yoo xam ne jàng nañ ñu am lijaasa mënuñoo am xëy yooyu tamit ay mbir la yoo xamante ni ay fu ñuy appliquer li nga xam ne moom mooy maandute te ñi nga xam ne ñoo koy def mooy ñu nekk ci kaw di décider beneen bi tamit mooy maandute bi tamit majaal bi si bu ñuy tabax ay relation di tabax ay coopération di tabax ay déggoo di signer ay convention foofu tamit maandute bi dafa war a feeñ nga xam ne li ñuy njëkk maanaam jiital mu nekk si kanam mooy intérêt réew mi nga xam ne ak lu munti ak foo mën a jóge ak nationalité boo mën a am ñun lan lañ ciy gañe après lan la ci doomu réew mi mën a amee léegi nag su ko defee côté boobu tamit côté bu ñuy maanaam séntu si ñuy jiite ñu mun faa maanaam teg li nga xam ne mooy maandute wéyal ko fa su boobaa tamit mu doon njëriñ pour askan bi beneen bi tamit moom mooy ci wàllu li réew mi am ci wàllu koom nga xam ne dañuy nattal bépp maanaam institution ci réew mi gafaka goo xam ne dañuy wax ne gafaka gii kat maanaam mooy doxal service sangam maanaam mooy budget bi nga xam ne mooy budget bi koy doxal su ko defee am na yoo xam ne su fekkee ne dañuy xool par rapport ak li muy servir réew mi ak liñ koy nattal ba xam ndax jaadu na wala jaaduwul yenn taay moo xaabaabal ba maandute di ci am maanaam da ngay gis ne rek kañ fa teg kooku lañ bëgg duufal poosam mais pas pour mu doon intérêt réew mi su ko defee yooyu nga xam ne dafa aju ci état nga xam ne état ko mu ay bànqaas yoo xam ne ci moom la aju yooyu tamit il fallait que ñu gérer li fa nekk ci alal xool lan la yeloo ba xam ndax est-ce que lii njëriñ li tolloog nag liñ fa def ci alal su ko tolloo alhamdulillah baax na su fekkee ne nag maam jaru ko wala ëpp na te dañuy gis ne ci yenn ay poche lay dugg ay loxo ñoo koy ëlbati léegi bu boobaa askan bi da ci gaañu kon bu boobaa tamit foofu maandute du fa am kon daal mbokk yi incha allah loolu lañ doon dënk di si yokk rek ñaar incha allah ci audio bi di ñëw mooy justice sociale loolu tamit ñoom ñoo ko war a doxal nga xam ne dañuy yemale ak bépp citoyen ci kanamu yoon waaw yow du tax maanaam mbokkoo du tax buñ la waree auditer duñ la auditer te yooyu yëpp ñu ngi koy gis ci réew mi mbokk du tax partisan du tax
naka noonu tamit sa alal gu bëri du tax loolu saa suñ ko defee rek su boobaa da ngay gis ne dafa am lu bëri lu ñuy yàq moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ayyuha nnaas innama ahlaka alladina qablakum annahum kaanu ida saraqa fihum sharifu tarakuhum lii moo xewoon bu njëkk te moo fi xew mooy ne yéen nit ñi yonent saa sallam nee na ñi fi jiitoo leen alak mooy ne su fekkee ne dafa am koo xamee ne borom personnalité bu sàccee dañ koy bàyyi bu luubalee alal lu réew mi dañ koy bàyyi wa ida saraqa fihim daif aqaamu alayhi alhadd man nag su fekkee damaa dem yàlla tere ma sàcc neenu jàmbur wala ganaanu jàmbur ñu yuuxu ma sàcc jàpp ma dóor ma mu nga dee yóbbu ma police daal di ma tëj yàlla tere kon yooyu tamit ay jafe-jafe la kii day sàcc ay milliards di dox ak moom milliards réew mi kii moom mu sàcc benn ganaan ñu tëj ko 3 at ba 4 at kaso beneen bi tamit moom mooy al adala siyasiya foofu tamit dañ fay appliqué majal la boo xam ne fay appliqué maandute mooy tey côté politique bi champ politique bi terrain politique bi képp koo xam ne am nga compétence yi tax nga war a mën a dugg soobu daal di dem pour jongante nañ la ubbil chance waaye yenn taay da ngay gis ne dafa am ñoo xam dañ leen di koñe ni yéen mënu leen a bokk ñii ñu daal di leen écarté te yooyu yëpp ay mbiru politique mooy tax ñuy xañ ñi di leen xañ di leen galgal kon loolu bu boobaa ñoom ñi nga xam ne ñooy jiite di dogal yooyu su boobaa maandu wuñ ci côté boobu noonu kon dañoo war a boole képp ku bugg a bokk war a bokk am li tax nga mën a bokk ñu bàyyi la nga tenter sa chance parce que yow citoyen nga te am nga maanaam possibilité boobu noonu kon yoon waru la koo xañ ñu gis yoon tey yenn taay li muy tracé kii loo xam dañ ko dogal ci yoon ne kat maanaam 3e mandat amul am ñoo xam ne dañuy ñëw bëgg a forcer ça pose problème su ko defee yooyu yëpp day doon mbir yoo xam ne ay mbir la yoo xam ne day indi maanaam ay jalti ci biir société bi kon daal yooyu lañ doon tànn jukki ko ci majaalaat yi nga xam ne jàpp nañ ne ay majaalaat la yoo xam ne ay jawaanib la yoo xam ne maanaam mënees na see appliquer li nga xam ne moom mooy maandute ci àtte te loolu yëpp na dellu ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw di décider parce que ñoom ñi nekk ci kaw di décider dafa am ñu leen toogal ci suuf di décider ci seen place nga xam ne suñ fi toogee dañuy représenter ñoom seen kàddu la ñuy waxee seen doxalin la ñuy doxalee ñoom lañ fi nekkal ñooñu ñooy nekk ci ñi nga xam ne ñooy nekk ci région yi nekk ci département yi nga xam ne ñoon lañ fiy toogal su ko defee teg bi ñooñu ñëpp dañuy am maanaam responsabilité boo xam ne gàll na ci seen kaw pour ñoom ñu doxal maandu ci li nga xamante ni moom mooy askan bi. waaw Sayyid al Mufattis xam naa ñu ñëw ci ñeenteelu question bi nag mi ngi doon asarul adalati fi l xukmi fi sullami dawla impact yi nga xamante ni équité ak transparence ak yoonal wala njeexintal yi nga xamante ni yoonal mën na koo am ci li nga xamante ni mooy attem réew wala ni réew mi di doxe njeexital yooyu mu am nga xamante ni ci njeexital yooyu noonu réew mo mën na caa jaare développé wala yëkkati ko kon nag xam naa dañuy daal di jox Sayyid al Mufattis li nga xamante ne mooy microphone bi bu ko defee mu daal di ñuy dikkal ci ñeenteelu question boobu muy asarul adalati fi l xukmi fi sullami dawla aywa bismillah tafaddal mashkura barakallahu fi axina السيد الأستاذ باي نجاي سك وأجزل الله له المثوبة kon jërëjëf Seyd Baye Ndiaye point bi nga xam ne moom la ñuy jeexalee mooy jeexital bi nga xam ne maandute ci àtte am na ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw di jiite ku nekk xam na ne réew mu ne su buggee maanaam fard wujudi am existence am moom bu mu ko wone dañuy xam ne rek am na loo xam ne mënta ñàkk mooy maandute ci ay àtteem maandute ci doxalinam ndax moom mooy pied bi gën a am solo mooy bànqaas bi nga xam ne moo gën a am solo réew di ci sukkandiku pour mun a dem ci kanam parce que li ñuy gérer moo tax dañuy gérer ay ressources yoo xam ne ci wàllu doomu aadama la ressources humaines dañuy gérer ressources financières dañuy gérer ressources matérielles su ko defee ci maanaam yorin bu mucc ay bu sell boobu noonu bu maanute boobu nga xam ne bakkan nekku ci parparloo nekku ci
loolu moo mën a taal réew mi yóbbu ko ci ay développement yoo xam ne réew mi day doon réew moo xam ne réew mu am doole la am doole ci biiram waaye am doole ci biti wegeel ñëw ci réew moomu noonu ci yeneen réew yi nga xam ne ñoo ko wër ak yi nga xam ne ñoom la bokkal àdduna te loolu nag ñenn mënuñ koo def loolu ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite parce que ñoom ni ñu mel ak fi ñu bëgg réew mi dem ñu def ci seen juhud foofu la réew mi di dem loolu suñ ko defee appliquer li nga xam ne moom mooy ku ne li nga moom ci sa àq ñu jox la ko jox ko nit ki en tant que individu waaye jox ko mbooloo mi nga xamante ni moom mooy composé li nga xam ne moom mooy société bi dañuy jural li nga xam ne mooy confiance boo xam ne day weccoo ci diggante ki nga xam ne mooy jiite ak ñi muy jiite nga xam ne fu nekk rek kenn du ci xel ñaar dañuy xam ne yow ci réew mi rek ngay dox ci intérêt kenn du nattable ni lii yow am nga ci intérêt wala déet parce que dañuy xam ne rek la ngay dox lu nekk rek ngir réew mi am ci njëriñ gi nga loolu buñ ko doon xool rek maanaam demuñu sax fu sori yéen dem leen ci maanaam fi ngeen dëkkee ci yenn taay su fekkee ne dafa am ku jóg benn autorité ñëw ne kat dañuy ñoŋal marché bi dañ koy xàll ñi nga xam dañuy jaay ci mbedd mi nañu fexe ba rek ku nekk na nga respecté li nga xam ne moom la yoon wax ñu bàyyi mbedd mi ngir ñi nga xam ne ñoom ñooy dem di ñëw circulation bi nga koy def loolu noonu su ñëwee di ko def ma teg man mu war di recruter ñoo xam ne dañoo compétent man may jël ay clientèle politique wala ñoo xam ne samay mbokk lañ wala ñoo xam ne samay xarit samay am di jàmm ñooñu may farfarloo di leen ko jox ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo di ay jàmbur yàlla yoo xam ne ci doomu réew mi lañ bokk doon maanaam doomu réew mi jóg ba ñu waree jóg ci jàng laq ay lijaase yi ñu war a laq am ay compétence waaye nag ñoom amuñu loxo bu gudd ñu xañ leen loolu seen àq nga foog ne deret yooyu noonu nga foog ne ñàkk yooyu noonu nga foog ne àq yooyu noonu dina jig réew mi moo tax yenn taay damay dégg ay mbokk di wax ne réew mi war nañ koo sangat lu tax ñu war ko sangat parce que li fi nekk ci ay àq li fi nekk ci ay tooñ waxin la mais dafa àgg foo xam ne dafa mel ni ñu ngi surux di yëguñu ko kii yëgul ne nag mu ngi surux kooku génne ko du yomb te noonu lay demee rek noonu lay demee ndax lañu war a taxaw ci maanute loolu lañ ko salfaañe su ko defee jeexital yi dafay feeñ ci ñëpp yëg maanaam ak raaxa boo xam ne raaxa nafsiya la noflaay goo xam ne dañ ko yëg ci suñu biir loolu individu bi da koy yëg askan bi dañ koy yëg ñii atti dañ koy yëg loolu nag daf ñuy yóbbu beneen dimension bu gën a kawe la ñuy yëg mooy ñu dem bëgg suñu réew wallahi bëgg suñu réew bëgg sa réew bëgg jàmm ci sa réew nga am li ñuy wax ruuxul intimaiya ilal bilaadi nga am vraiment jeex ci sa réew doon citoyen boo xam ne da ngay gëm sa réew di ko ndamoo mu poussé nag bépp citoyen si lay yokk li nga xam ne loolu lay produit su lay jàngale kan nga yëg ni yow tooñu la ci sa àq fi nga nekk wallahi da nga def loo xam ne ëpp na li nga waroon a def da ngay jël ay cours yoo xam ne da nga koy may yoo xam ne jox ko xale yi ndax da ngaa bëgg sa réew da ngaa bëgg sa avenir doomu réew ngay jël ay cours de renforcement di ko def di ñëw ay heures yoo xam ne kenn du la ko fay nga koy liggéey ngir sa réew ka nekk ci bureau bi di def loolu ka nekk ci kaw di def loolu mais bu boobaa réew bi fan la jëm day dem boo xam ne dem bu yéeme la parce que képp kuy liggéey ku nekk rek ci réewam di ci yëngatu di fi dox di fi yeewoo Sénégal jëm ci kanam kese mu la yitteel du slogan bu ñuy jël du slogan
slogan bu ñuy jël di ko wax di siyaar boo xam ne dañ koy wax mais day doon loo xam ne lu ñuy dund la ku nekk da ngay indi li nga mën léegi nag su boobaa dafay jur li nga xam ne mooy conscience dëgg ci ñi nga xam ne ñoom ñooy atte ci attekaay yi di atte ci luwaay yi di bàyyi bu baax xel li nga xam ne mooy référence ak li nga xam ne mooy valeur culturelle yi nga xam ne yooyu lañu war a jëmbat ci biir askan bi su ko defee dañuy yëg tumaanina dañuy yëg dal dañuy dox vraiment ci lépp loo xam ne day yóbbu réew mi ci kanam day tabax réew mi duñu yàq lenn loo xam ne réew mi ko moom ci alalam duñu utiliser loo xam ne réew mi ko moom ci ñun suñu propre intérêt luñ jël lu ne lu réew mi moom askan bi bokk ko dañ koy teg ci yoon mais loolu bu boobaa réew mi ñaata lay capitaliser si koom kenn xamul lu mu toll ñaata la ñuy sakkanal ci li réew mi moom kenn xamul lu mu toll su ko defee askan bi doy doon askan boo xam ne askan bu am dooleel bu tàppoo bu doon benn boo xam ne dafay am ndëgër laay dëgg su boobaa dañuy delloo nit ñi li ñu moom ci ay àq dañuy wormal nit ñi li ñu moom ci ay àq dañuy taxawal li nga xamante ni mooy maandute su boobaa société bi day doon société boo xamante ni lépp loo xamante ni lu salfaañoo ak yoon la loo xam ne màttay la loo xam ne def lu ma neex la loo xamante ni musiba la day daal di dàqu ci réew moomu daf koy daal di sori nga xam ne day dëgër laay loo xam ne saa su crise amee même bu daanoo ci koom da ciy génn ndax ay doomam benn la ñuy doon moo tax ki nga xamante ni mooy Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu dafa am Umar ibn Abdul Aziz dafa am benn kenn ci ñi nga xamante ni ay liggéey katam lañu woon daf ko doon wax ne maanaam benn gouverneur am daf ko doon wax ne man réew sama dëkk bi dafa am ràpp boo xam ne mën a dugg na ci léegi nag dama la doon laaj nga jox ma alal pour mu mën koo defaraat Omar ibn Abdul Aziz bind ko wax ko ne man comprendre na li nga wax qad fahimtu kitaabak waaye nag fa iza qara'ta kitaabi haza sama lettre bi ma lay tontu nii soo ko liiree fa hassin madinataka bil adl maa ngi lay ñaan sa dëkk bi na nga ko ñoŋalee li nga xam ne mooy maandute wa naqi turuqaha min az-zulm nga fexe nga setal ko ci tooñ fa innahu yurammimuhu nee na maanaam loolu soo ko defee